mbokk yi maa ngi leen di ñaan s'il vous plaît président mooy wax. bés a ngi dikk. amiin. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ci jiital kilifa yi, mooy képp koo xam ne doomu soxna nga ñëw teew ci jotaay bi, teewal ci sa bopp waaye teewal ci kër gi nga bokk, teewal ci islam yépp. di nuyu kenn ku nekk ci yéen ak fu mu munti bàyyi ko, di leen siyaara, di leen tatagal. nuyu it ak félicité ñi nga xam ne ñoo organiser li di ci liggéey ay weer ci gannaaw ba tey, ànd ceeg Pastef, ànd ceeg xarañteef, waaye ànd ceeg yaatu goo xam ne liy woon seen yitte mooy ñu bañ a bàyyi kenn ci gannaaw. waaye di jagleel nuyoo suñu mbokk chrétien yi fi teew, rawatina suñu frère Toussaint Manga. di leen nuyu, waroon leen jiital nag ci nuyoo bi ndax loolu mooy yoon, ndax ñooñu gane si. di teg nuyoo bi ci loxoom mu jot tegal nuyul ñu jàngu bi yépp. ñu leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne door nañ ko, wala ci ñeent fukki fan yi nga xam ne door nañ ko, fas yéene ci taxawal ay jaamu yàlla ci lu jëm ci wàllu koor. di nuyu suñu kilifa diine yépp nag. su ma limee rek am lu ma fàtte, ndax Sénégal yaatu na, kër yi bari na, waaye Tuuba, Tiwaawoon, Njaasaan, Cenaba, Pire, Ndar, Kawlax, Casamance, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. ñi ngi nuyu di ziyaare kilifa diine yépp. Yoof li nga xam ne falaa newoon ci suba, wala mu wax ni Yoof ak Cambérène, di leen ziyaare rawatina nag xalif généraux yi, ñaan yàlla mu bàyyi ñu leen fii lu yàgg bu ànd ak wér ak tal, ak yokk seen mën-mën ci naal yi ñu am, te lépp jëm ci luy defar ak luy dëgëral, lépp jëm ci njum ak taxawal dëgg. yàlla na ko yàlla yombal. mbokk yi, sama xol sedd na seddaay boo xam ne dama xamul fu may tàmbalee waxtaan bi, ndax lañ ma waxoon mooy cérémonie de lancement la rek. ma jàppoon ni rek suñ ñëwee dinañ fi fekk ñaar fukk wala ñeent fukki nit. sëñ Xaadim Mbàkke mi bi ñu waxee tey ci suba, mu ne ma saalu 500 personnes la. ma ne ko mbaa di ngeen feesal saalu 500 personnes. waroon ngeen ma ko teel a wax, ma def appel gën leen jàppale tuuti
pour mbur mi fees waaye lii mënuñu ko tuddee sax fees ndax am na ñu ne ci biti lu bokkul ak ñi taxaw. ma ne nag bu dee cérémonie de lancement bi moo mel nii xaw ma nag keroog buñ ko war a jëmmalee nag ba di ko taxawal ba structuré ko li sëriñ bi wax léegi rek gisuma fu ñuy xaj. loolu nag doon lu rëy ci ñun parce que daara man de duma ne doomu daara la am naa sañ-sañ nag ne jarbaatu daara la waaye suñu mbokk séeréer yi defe naa jarbaat dafay doon kon am na lu ma mën a jund foofu. duñu doomu daara ndax li ëpp ci yéen dañoo juddu nekk gone am 4 at wala juróomi at ñu yëkkati leen dem dénk leen daara def ci ñoom li muy def ci ñoom ba ñuy nekk ndaw ba ñu toll fii ñu toll nii ñooñu doomi daara lañu. ñoo moom daara moom leen donte nag kuy jullit rek loolu moo doon yoon te kuy jullit rek sori nga ak soriwut daara la moom. waaye ñun jaaruñu foofu. ñun ñoo fekki daara te ba ñuy nekk mag su ma nee mag nag mooy ku dem ba am fukki at ak juróom weesu nga ñaare fu ñuy dalale nit ci daara. nu toogit yàlla ci mbaaxam mu mel ni daf ñoo soññ ci loola ñu ne ñun de jullit lañu donte amuñu chance boobu bi ñuy nekk gone ñu yóbbu ñu daara mus nañ ñu sax yóbbu daara nag daara bopp koñ ñu dem benn yoon ñaari yoon ñëw ne waajur yi cerno bi ñun rek la bañ daf may kaata daf may dóor su ma deful dara sax mu dóor ma ñu ne kon toogal ci kër gi. xam ngeen tappale gone moom amul pexe yi day bëri waaye bu ñu demoon ba bi ñu demee ba ràññeel suñu bopp nag ñoo jël suñuy bagaas dem fekki daara ñëw fekk sëriñu daara ne ko dañoo bëgg a jàng alquran mu doonoon loo xam ne nag xawoon na ko jaaxal moom sax. kon daara ñoo ko bëggal suñu bopp yàlla jaarale ko foofa ñu ciy góorgóorlu di fortaatu nag di ijji di taqale di jàng ba xaw cee commencé sori ci lañu yàlla may nag ñu am baccalauréat dem université de Saint-Louis muy beneen étape ci li nga xam ne mooy suñu digganteeg daara. dañ fa demee nag xam ni Saint-Louis ndar mooy dëkku alquran dëkku daara ak dëkku njàngale bu set donte njàng ñu fa yóbbu woon ci wàllu àdduna yàlla may ñu teel ñoo boole ak nit ñu baax nag nit ñooñu soññ ñu ci ñu ñëw bindu ci daara muy daara sëñ Muhsin Diop. daara jooju it def na lu bari ci ñun ndax ko jàng ni ñu jàngee woon ñëw rek bu ñu yàlla booleeg Oustaz Aboubacry Tine mi ñu doon ñëw di ñu fekk université di ñu jàngal ba jàng mu ne ma yow da ngay ñëw ci daara ja sax ñu dem ci daara ja bindu dem ba bu vacances jotee nit ñëpp takk seen bagage ñibbi ñun ñu toog ndar ngir 3 weer yooyu ñu mën faa jege daara ji am lu ñu fortaatu. rëccuwuñu ko nag ndax biñ ñëw rek foo tollu man de mokkal naa ba fii waa taril bismillah rahmaani rahim ñu ne ma yow mokkaloo dara yow jàng ko mu ne ko oustaz tari naa ko ci kaw ba ci suuf mu ne ma waaw waaye li nga tari dara baaxu ci
da ngay ñëw ëllëg andi sa kaye ñu reprendre. doon nañu reprendre mu mel ni ku ñuy ijjaat ba jàng règle yi ahkaamu tajwid maxaarijul xuruuf lépp ñu reprendre ko ba lépp ñu dellusiwaat di ko tari. kon oustaz ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di gërëm daara ja waaye di gërëm mbooleem sëriñu daara ci liggéey boobu. loolu nag dafa am lu mu jur ci ñun parce que dañoo jàng lu bari. benn guddi maa ngi fàttaliku ci nawet la woon, man bi ma toogaat Ndar ci nawet bi, am na benn école bu nekkoon entrée sud, moom lañ doon àbb ñu abal ñu fa ay classe, ñu andi suñu gaz teg, jël suñuy lal sànni ci suuf, bu ñu xëyee dem ci jaara ji bindu benn bool, ngoon si nag ñu togg suñu mu xam sa wala yu demee yoon. waaye condition yi ma daan fekk xale yi nga xam ne dinañu xëy di jàng ba presque timis ñu teg añ ñu añ. man ma amoon 19 ans wala 20 ans te chaque jour bu ñu toogee ba 1 heure ma ne oustaz man maa ngay añi ndax li attantuma ko. ndax nun lañ ñu jàngaloon ci école da ngay xëy dem jàngi, midi nga ñëw añ, ngoon nga dellu ba université, loolu la ñu jàng. léegi sax moom su ma gisee samay doom di jàngi ak gurdu yeeg goûter yeeg ñoom seen, may leen yéen xamu leen àdduna de. kon loolu dafa tax ñu gën a xam daara, gën a naw waa daara. benn guddi toog nañu muy taw bu fort ci weeru ut la woon, daara ji fees dell ak ndox. ma taxaw sama balcon gis 1 heure du matin ñu rangale ndongo yi ci taw bi, jële leen sud di leen yóbbu sanca ba ci beneen daara ji pour ñu mun a dem xaj-xaj loo foofu. ma xam ni lii formation militaire la. Allahu Akbar. moo tax dara bettuñu buñ nee tey li ëpp ci koom-koom bi mi ngi ci loxo ndongo daara, parce que dafa am formation boo xam boo ci jaaree la lay jaaxal ci àdduna du bari. kon bu ñu duggee ci politique ak ni Sénégalais yi xoolee politique, jàpp ni lu bon la, lu salte la, lu àndul ak teggin la, lu àndul ak jikko ju rafet la, lu àndul ak wax dëgg, lu àndul ak bàyyi loo moomut, loo xam ne dige loo mënut. léegi lépp nag doon loo xam ne daara ak nitu daara da koy dàq. ba taxoon lu bari ci nitu daara yi seexlu politique, ñu dugg ci politique di ci dox di wax ak nit ñi ba tey yàlla may ñu ne ñi ngi dajeek nitu daara yi, ñëw gis lu toll nii ci salle bi, dañuy dellu sant yàlla. suñu xel gën a dal ni fi ñu teg suñu tànk foofa la. ndax nag ci ñi ma mës a fréquenté yépp, ñi ci gën a yeewu mooy nitu daara. yàlla may na ma laal fii laal fële. xam nga ki ñuy wax intellectuel foog na ni moom xelam wër na àdduna, suñu genre gi, parce que jàng nañu quelques livres, jox nañ ñu ay lijaasa, keneen ku ñu gis dañ koy faral xeeb. waaye man mi am chance su jaxasoog nitu daara, xam naa ni caaxaan këfu ko, te am na ci slide yu dëgër yu muy teg lépp lu muy def. moo tax suñu xol sedd na, suñu xel dal na. ma wax leen nag ni man de bokk naa ci ñi nga xam ne dama leen a ñee. man dama leen a ñee. su ma sañoon damay yor sama daara toog ci benn bërëb di jàngale. ndax nag àdduna dox ba xam naa li yonent bi alayhi salaam waxoon ci xaddis ba bi ko Jibril feeñoo ne ko wax ma lan mooy mandarga axiru zaman. defe naa bi mu ci waxoon mooy dinañu dem ba li ëpp solo ci société bi la ñuy suufeel,
waaye li gën a ñàkk solo ci société bi la ñuy yëkkati ba ci kaw. tey boo seetee li ñuy daw ci gannaawam, li ñuy jël ne faa nañ ko, tey njëriñam dëgg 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 ci